ورضي الله تعالى عن قطب المقسوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس سيدنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه ورضا الله التام عن خليفتهما بلا شك ولا نزاع مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ياسين رضي الله عنه. maa ngi nuyu di ziyaare di sëriñ Cheikh Mouhamed Madani Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir di nuyu Cheikh Mouhamadul Zeynab di nuyu Cheikh Ibrahima di nuyu Cheikh Baba Lamine ak ay rakkam yu góor ak yu jigéen ak képp koo xam ne ci njaboot bi nga bokk moo xam doomu deret la ak doomu waxam tey moom wax ji du gudd lenn rek lañ am mooy amoon naa ngant pour ñëw woon naa Cheikh Abdou Aziz wax ko ne ko dem leen du ma teel a wax sax ne du ma dem ndax boobu kër ga ña fa nekk ñëpp wàcc di taxaw di xaar pour ma génn su ma génn doom mën naa am sax dañuy tay pour ñëw waaye man leen gis leen ma man dinaa ñëw ndax xaatiri jaamu yàlla yi kenn waru koo dam ngant li ma amoon itam wax dëgg yàlla man na maa tere ñëw toog ci jotaay bi waaye damaa toog ba ci kanam rek ma jóg ne sama doom bu dul amaar jox ma mal fa maa ngi dem ci ziyaara ma ne ma ah est-ce que mën ngaa dem ma ne ko yëg naa ne mën naa dem li ma dugg see rek toog Cheikh Baye ne ma ñaari baaba gi teel naa ndam alhamdulilah tey duma wax benn baat maa ngi delloo ñaan googu di def tawassul ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di def tawassul ci baayam Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass di def tawassul ci baayam Mawlana Cheikh Mouhamed Niass di def tawassul Mawlana Abil Abbas Cheikh na Ahmad ibn Muhammad al-Tijani di def tawassul ci Sayyidina wa Habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo waral jotaay bi di ñaan yàlla waxoon naa ko fi daaw géej maa ngi koy waxaat yow si borom yaa wax ne daaw ni ñaan leen loolu may leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ñaan moom mooy arme jullit yàlla li nga am bëri na lool soxla woo ko jox lu sa jaam yi nga xam ne gërëm nga leen te ñu ngi am rafet jox ne mbooloo mi toog ay jaam yi yàlla gërëm leen ñu ñaan yàlla Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass wala Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass yàlla yàlla na taal mi fanam lool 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 mu ànd ak wér ak gudd fan ah tariqaan ma bëggoon yonent yàlla yi Yusuf demee ba nekk malik ci Misra fekk na moom màggal na lool ndax bi ñu indi Yusuf ci moom alayhi salaam boobu fekk na sax mu nekk ma waaye mbëggeelam bëri ci moom mu mébétoon yàlla jege na ko Yusufa ba mu àgg ci maqaamaay doon soxnaam ba mu ko ñaanee yàlla dem na ba gumba gisatul màggat ba kooto yàlla delloo ko ay 18 ans tawut la woon démb te du la te tey dañ lay ñaan wala sax dañuy ñëw di jël li tax ma wax loolu sama papa radiyallahu anhu damaa mës a dugg néegam ma ne papa may ma nangam mu ne ah loolu moom de doo ko ñaan papa jox ma nangam li moom mu ne papa may ma nangam bu ma waxati may ma dem ma wax jox ma loolu li si nekk yéen a ko kon nag ñu ngi wax
suñu borom subhanahu wa taala ne ko dañuy jox Baba Lamine mu wér delloo ko dëgër delloo ko wér ñu ngi joxante rendez-vous déwén ak Baba incha allah yal nañu ko yàlla defal ci barke Baye Mawlana Cheikh Baye Cheikh Baye ñu ngi ziare Baba ci seen bunt waaye ñu ngi ñaan yàlla bu déwénee ñu dugg ci biir ànd ak moom comme niñ daan def dox ndànk ba ñëw toog ñu dugal boppam dellul boppam ñu ngi koy ñaan yàlla yàlla ñu ko yàlla defal lii nag hadiya su tuuti la xatra min al bahar ñu ngi ñaan ngeen nangul ñu ko di ñaan ngeen ñaanal ñu li may wax bés bu nekk laa koy waxee damay ñaan yàlla daayira Ukhuwatu Fillahi bi nga xam ne ci buntu Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass la ñëwee ci buntu Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahima Niass maa ngi ñaan yàlla boole leen ci milliardaires yi bàyyi ba liñ mébét ci xadara bi ñu mën koo def ndax man xam naa Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass moom mooy kan ak lan la mébétoon lim mébétoon nag njabootam gi doomi roxom yi ak doomi deretam yi ñoo ko war a eggale sëriñ bi ay xol yi rëy ñoo fi daje ñu bëgg Cheikh Ibrahima Niass ñu bëgg Cheikh Mouhamadul Amin ñoo fi daje waxoon naa ko Baba fii benn at ma ne ko ni ñuy ñëwloo gàmm la ñuy ñëwloo pour ziyaare bi am na benn année boo xam ne dafa fekk Baba nekk France ma woo ko ma ne ko ziyaare bi la ñuy ñëw jël ndigal comme niñ koy defee daay man ñuy laaj ndigal nga wax ñu nan lañ koy defee mu ne waaw baax na danaa wax Cheikh Baye mu dalal leen ci saal bi nga ànd ak ñenn rek ci mu xaddam maanaam mu xaddam yi ñoom ñii nii rek ñëpp bu ñëwoon xajul ci saal ma am problème nan laa koy waxee ndax ku ñëw rek yaa ngi koy laaj yaay ziyaare Baba bi dana am yaay ziyaare ma ne dana am fekk ma woo Cheikh Abdou Aziz ma ne ko ah Baba nee na ñu seen ay benn ci mu xaddam yi di dem Cheikh Baye recevoir waaye man de am naa problème xaw ma nu ma koy defee keroog kër ga damay jóge génn gis ñëpp solo taxaw ma ne tey am naa problème ma ne waaye suñu demee yéen ñëpp na ngeen taxaw ci biti rek ngeen ziyaare ngeen bàyyi mu xaddam bi waaye biñ toogee ci saal bi rek li ma xaatal mooy yàlla buñ ziyaaree ci Baba ni yàlla buñ ko ziyaaree heure buñ koy ziyaaree ci rek nañ dem ci ëtt bi ci bayal ba suñ ko daan defee ndax foofu lañ xaj Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass radiyallahu anhu mu jëntali dundam fanam yi wax na ma ne te wax na ko ñu bëri fii te wax na ko fii ne Baba bugg naa su ma lay ziyaaree bu dara xew ci dëkk bi bu dara xew ndax soo defee ziyaare bi mbooloo mi ñëw sax ñu naan mbooloo gàmm bi ñoo ci rax yàlla dogalu ko waaye ñu ngi koy ñaan yàlla eggale ni gëtam boobu li ñuy wax daal mooy taalibe Cheikh Mouhamadul Amin di Cheikh Baye ibnu Cheikh Mahmoud moo ñëw ziyaare si sëriñam ñu ngi ñaan yàlla ndollal ziyaara ñu saawi ziyaada boobu nag liñ ci jiital te moom rek lañ soxla tey te moom rek la ñuy ñaan tey mooy Baba yàlla na wér te gudd fan loolu rek lañ soxla képp ku taxaw ci mbooloo mi wala képp ku bokk ci Ukhuwatu Fillahi loolu sas na woon ci ñun démb tey door a ñëw ndax Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass amul benn dog boo xam ne ñu koy def ci kër ga ak fépp koo xam ne Ukhuwatu Fillahi nekk na fa lu dul li ñuy njëkk a def mooy def hadiya Baba dañ ko mos ci saxaat ñemewuñ sax ubbi benn dox te du dañoo joxe hadiya Baba ba pare te hadiya boobu jubluwuñ ci lu dul ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin mu nekk ci jàmm salaam moom ak njabootam yàlla ñu ko yàlla def kon ñu ngi leen di gën a sasaat leen wax ne leen suñu soxla suñu aajo ñu dara lu Baba jub dox ay soxlaam loolu lañ soxla ñu koy dagaan ñu koy ñaan yàlla ñu ko yàlla def sëriñ bi moom lañ indi waaye nag dañoo wax ne saaxiyal xawma aaxiruhum shurban ci kaw loolu
dañuy njëkkee Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Zeynab di wax ne hadiya tuuti si daayira al uxuwati fillahi ñoo la ko jox liñ soxla ci yow itam mooy liñ fi indi rek benn sujet lañ indi tey mooy baaba na wér te jub doxe ay soxlaam ñuy def tawassul ci barke seen maam yu baax yi ak seen baay yu baax yi ngeen ñaanal ñu loolu te am yaqin ne bu ngeen ko ñaanee yàlla dana ko def yàlla nañu ko yàlla defal jërëjëf sëriñ ñaan hadiya si muy ne ngeen ñaanal ñu ñaan bi tey benn sujet la wax nañ ko mooy baaba yàlla na fi yàgg te wér